mbiri assemblée nationale ak oto yi El Malick Ndiaye xam naa nag mbokki patriotes yi yéen laay wax de patriotes yi nga xam ni ñoom ñoo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 54% yéen laay wax yéen ñi nga xam ne yéen a jël seen projet xeex fukki at wala lu ko ëpp wala ngeen xeex ñu rey ñi damm ñi làggal ñi tëj ñi sànq ñi yéen laay waxal gis nga manipulation bi waa APR wala bi opposition bi nekkee bu ngeen leen ci fekkee du ngeen liggéey ba pare di ngeen tardé lu tax sànq bi li amee dama jël sama téléphone gëstu ci mbiri oto yi nga xam ni moom la El Hadj Malick Ndiaye bëgg a jëndal député yi gis naa ci sax ay journalistes yu ci wax waaw ñoom daan nañ jël bu rëy waaw xaw ma seen investigation bi fan lañ ko nëbb dañoo daanu ba xalangu njëkk sax far El Hadj Malick Ndiaye assemblée nationale wala sax Modou Mame Diop wala sax suñu bàyyi wala suñu maam Moustapha Niasse waa ndax ñoom ci seenu pal ndax ñoom ci seen njiite ndax dañ leen a defarloo école wala ndax dañ leen a defarloo hôpital wala ndax dañ leen a defarloo wala ndax dañ leen a wàññiloo dund ki déedéet assemblée nationale institution la rawatina ñu ni mooy deuxième institution mu am budget buñ koy nattal ngir ab liggéeyam ba budget boobu sax looloo waral assemblée tey fas yéene am télévision organe boo xam ni dafay wane liggéeyu assemblée nationale dégg nga de budget boobu ñu nat ki toog naan El Hadj Malick bu jógee Dakar ba ni muy àggee poste de santé bi mu romb kon ku amul nangam ndax El Hadj Malick dañ koo defarloo ab poste de santé est-ce que budget bi looloo ko fa taxane xaalis bi ñu dugal ci boppi sénégalais lenn ci boppi sénégalais ba ñu bari jàppal ne benn 54 millions lañ naan bu xeet dem jëndee ko wata léegi yow sénégalais bi nga xam ne mënoo calculer ki nga dendal mu mën a calculer da nga koy wax ni ko da nga may calculer 900 000 di 1 million bu manqué ñaar fukki junni da nga naan ko calculer ma ko pendant 5 ans ñaata la muy loo xam ne 900 millions yi dañ ko doon jox député yi kan moo ko defoon Macky Sall lu tax mu defoon ko parce que dafa demoon ba Macky Sall moo ëppale woon ay député ci assemblée bi yeneen député yi fa nekk di ay député yi doog a ñëw amuñu wata Macky Sall fexe ba génnee watayee ci assemblée xam ni ay député am nañ wata mu wote loi boobu di leen jox 900 000 pass bi mu koy def fekk na ay député am nañ wata mu daal di éliminer loolu jox ay député wata maanaam ay député am nañ oto boobu te ci nguuru Macky Sall lañ ko amee léegi 900 000 yi pass la woon plus carburant moo tax El Hadj Malick Ndiaye ni leen yéen bu ñu leen joxee 900 000 ba pare jox leen carburant muy bon d'essence yi te amu leen oto xanaa da ngeen koy naan question boobu da ngeen ko war a poser léegi ñu ni leen lii nga xam ni mooy oto yii ñu war a jëndal assemblée nationale député bi ñu Macky Sall bàyyi woon li mu fi bàyyi woon muy 900 000 yi ñu war a jox député bi chaque weer moom la ñuy jël ñu jënd ci ay oto jox leen waaye du ca yam de oto yi dañ ko fi bàyyi patrimoine u l'état lay doon état moo koy moom dañ ko fi bàyyi ku ñëw député bu ñëw jël ko léegi question bi ngeen war a poser lu tax ku mel ni Abdou Mbow lu tax ku mel ni kenn ku ne ci kujjee bañ parce que ñoom am nañ ay oto ci Macky Sall lañ ko amee léegi ñu amee oto ba pare ñu war laa jox 900 000 par mois ba pare jox la carburant waa léegi yéen li Macky Sall def ak li El Hadj Malick Ndiaye def lan moo ci gën wala sax su la neexee nga ne Modou Mame Diop léegi ñu may indil waaru Ousmane Sonko nee na woon jël nangami million jëndee koy oto jox koy député waaw nañu xool législature yi fi passé Abdoulaye Wade Abdou Diouf Macky Sall seen député yi oto yi ñu leen di doon jox après législative yooyu noonu fan la oto ya nekk ñu lay jox oto di la fay di la jox sa indemnité ba pare booy dem yóbbu oto yi duñ dem lijjanti ana oto yooyu luñ ko daan def léegi nag kii ñëw ni leen damay jënd ay oto jox ko député yi waaye du nekk li nga xam ne nag mooy dañuy dem di ko yóbbaale patrimoine état lay doon waaye du ci am de
mu ne soxlaaluma état muy génne budget di ma jox xaalis bi déjà mi ngi fi budget la bu fi am ba pare boo xam ne chaque weer dañoo war a jël député bi jox ko 900 000 loolu ñu dajale ko ci 5 ans yi muy 50 et quelques millions léegi mu ne 50 millions yi mën nga ci am oto 50 millions yi mën nga ci am oto tekkiwul ni 50 millions yi la ñuy jëndee oto man soo ma joxee 50 millions ni ma soxla bu 50 millions de xoolal mën nga ci am oto du ma jëndee 50 millions yi oto dinaa ci jënd oto bu baax desal ca xaalis léegi nag question bi sénégalais war a poser lu tax ñenn ñi ci député yi bañ parce que dañoo am oto te lii ñun pertement la ñun Sénégal lu tax oto yi maanaam carburant bi ñi nga xam ne ñoom ñooy président groupe parlementaire yi ñoom ñi ngi am 750 litres carburant par weer 750 litres carburant léegi yow xaymaal 750 litres carburant ñaata la war a doon ca xaalis plus 900 milliers député simple yi ñoom di am 500 litres carburant 500 litres carburant mooy simple yi léegi yooyu tamit calculer ma 500 litres carburant ñaata la boo jëlee 500 litres carburant yi nga boole ko 900 000 yi ñaata la nga jël 750 litres carburant yi nga boole ko 900 000 yi ñaata la lii la fi Macky Sall bàyyi woon muy ak yàq moo tax Alaaji Malick ni leen boo joxee nit ki 900 000 transport am ba pare jox ko 500 litres carburant wala nga jox ko 750 litres carburant xanaa da koy naan parce que député yi ñu ci bari amuñu oto léegi am ñu naaw naan waaw réew mi toll foofu man de bi ma gaañu yóbbaalee man li ma xalaatoon mooy Alaaji Malick de même bu ko naroon a def kon bu mu ko wax ci kaw nañ ko jënd ba pare communiquer ak sénégalais wax li ñu jënd wax prix yi waaye le fait que nag ma def samay gëstu ba xam mbir yi ni mu demee dama naan lii jërul sax wax ci suuf nañ ko wax ci kaw parce que soo ko defoon ci suuf sax opposition bi ñooy génn daane gis nga jënd nañ dàngam ay kii booy gën di leeral fekk ñoom tas nañ ci réseaux sociaux yi ci télé yi yàq sa der waaw man au début bi mbir yi démarré comprendre ma dama ne 50 millions moom wax dëgg yàlla jël ko jëndee ko oto ak fi réew mi toll moom mais budget la bu fa ne boo leen ko joxut boo ko jëndewul ay oto nga jox leen ko Sénégal a ciy perte Sénégal a ciy perte te boo ko xësee jënd nag pare nañ ci dootoo jox kenn 900 000 député yi ñëwaat oto yi la ñuy jël waaye fay la jox la carburant jox la 900 000 loolu ak nit ñëw bëgg ko fee dindi nga ni doo ko fi dindi xoolal nag gii nit ñëw ni dama ko fi jëlee nga ni lu tax nga ni hôpitaux yi nangam yi est-ce que Alaaji Malick dañ ko defaral loolu ensemble kay député yaa nga fa bu fekkee dafa am dëkk bu war a am poste de santé bu fekkee dafa am ko war a am tali bu fekkee dafa war a am ko case de santé am na député yi fa teewal gox yooyu wala am na député yu xam affaire yi ñu indi affaire yi joytu ko bu dee wala bu ñu voté bu dee nangam budget bi état génne ko mais ay caaxaan la de ay caaxaan la te lii lépp nag dara indiwu ko ci réew mi lu dul politique ak yàq dem jël oto bu rafet monté ko daan ne oto bii lañ bëgg a defal député yi gaa yi ni 50 millions ak fi weer yi toll nga jël 165 députés daal leen joxal ku nekk 50 millions te loolu budget la bu fi ne boo ko jëndee ay oto ñu dawal ko dañ leen koy jox sax weer bi léegi yaay tànn rek nga xool léegi yow tànnal yow sénégalais bi ndax sax weer wu jot ñu jox ko waa ji wala ndax ñu jël ko jëndee koy oto jox leen ko mu nekk patrimoine état léegi yow sénégalais bi yaay xool rek bu fekkee loolu la gënal ñu def loolu bu fekkee loolu gënal nag ñu jox ko député yi loolu moo nekkoon liñ ci doon indi rek ci ab leeral ak suñu gis-gis ci loolu nga xam ni moom mooy mbir moomu ñu dem directement ci